neewoon naa leen yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul. dëgg la de yow daal xam naa ne daaw waxoon ndax fii nga fi waxoon lu ci bari ci wàllu yi am lu bari loo xam te ñëpp gis nañ ko yaay ba fii nga waxoon ci wàllum démission yi ñëpp gis ko. ñu bari sax dañu faral di wax naan soxna si ana kan moo nekk ci gannaaw di koy soufflé ana kan moo koy diyee yenn mbir yi. xanaa yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. du kenn man awma kenn ku nekk sama ginnaaw sama wéeruwaay yàlla kese la. lépp lu ma gis sama bët moo ma ko leeralal. lépp lu lëndam ci man tam moo ko def ci man waaye lépp lu leer lu may wax nit rek. ci moom laa ko wàkkirlu. du ma nit moo ma dee. du jinne moo ma dee du kenn ki yàlla nag won bëtam lu leer. donc loolu amul intermédiaire am kenn ku dox sama diggante ak yàlla man ak moom kese na. d'accord loolu daal xam naa ne bokk na ci li tax waa diaspora bi rawatina ñi nekk ci réew mi di may sonal naan ma nan la ñuy def ba jot ak yaay booy waaye lu mu ci mën doon xam ngeen ni yaay booy yomb naa jot numéro bi moom saa su ne. ni ngeen koy gisee sama numéro bi moom jar na yomb na. waaw yomb na 77